maaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dool jàmm sa réew mi ñu ngi nuyu ale bu ñu ko ñaanal njabootam di nuyu personnel bi yëpp maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramasila di nuyu soxna Gagne Sy di nuyu le commissaire Demba Sarr tey dañu ñëw si tawatu bët yi muy lu doy waar bët nag moo ko appareil photo ñooyam rek ndax information yi muy jot moom lay jox yóor gi analyser ko ni la lii la donc fa bët bi normal yóor gi normal pour gis mën a am bu si benn amee jafe-jafe rek même si bi leen di relier sax bu amee jafe-jafe bi dox diggante bët bi ak yóor gi jafe-jafe day am moo tax fokk bët bi wér si di transférer information bi wér yóor gi wér pour que gis bi mën a leer nga xam ne nga gis lan la feebar bëri nag dafa bëri na am yéen quelque ñu leen si indil rek du yëpp jox leen si ay tegtal si wàllu olof feebar bi ñuy wax trachome boo ko amee te bëri na doomu jàng bi ñuy wax chlamydia di ko sabab trachome boobu xasum bépp baax na si xasum bépp ngay baxal ba mu ñor nga koy raxase bët yi si kàttanu yàlla baax na si loolu ñuy wax trachome te sur la cornée benn tupp buy ne si biir bët bi la kooku xasum xobu tëmb dañuy wax tëmb xobu tëmb moo si baax tëmb ma ñuy wax le strychnote spinosa mooy tëmb soo amee xob bi nga baxal ko suuru si moom di ko sëlmoo di si xool si kàttanu yàlla baax na si bët yuy metti xobu ngool lañ mooy la ñuy wax la Hymenia americana moo si baax boo amee xob bi da nga koy baxal suuru ko moom di ko sëlmoo si kàttanu yàlla daf koy faj tawat bi ñuy wax héméralopie boo ko amee mooy tax ngay am jafe-jafe pour gis si timis bu timis commencé jot rek sa gis dootul leer héméralopie boobu xobu xurel moo si baax xobu xurel moo si baax moo si mën si garab yi olof yi ñu koy wax le Cratava adansonii mooy xurel boo tibbee soxla ba mu fees nga baxal ko ba mu baax nga koy suuroo di nooy kii ñax wi ba noppi bopp di ko sëlmoo baax na si feebar boobu cécité nocturne mooy ñi nga xam ne du gis guddi kooku xasum wen ngay wut wen moom da nga koy baxal di ko naan baxal ko di ko sëlmoo xasum wen moom baax na si tawat boobu ñuy wax cécité nocturne bët yi bas di jooy xobu ngéejaan wala xobu daxaar ngay baxal segg ko di ko sëlmoo ngéejaan wala daxaar lu si am solo la bléphérite nga xam ne mooy jàpp paupières yi léeg-léeg sa bët day mel day sadd neew yi di xasan di metti kooku xobu digóor wala xasum suurur moo si baax digóor mooy l'Annona sénégalensis soo ko amee baxal ko di ko suuroo di si sëlmu da koy faj si kàttanu yàlla moom baax na si lool muy bléphérite boobu xobu digóor wala xasum suurur baax na si conjonctivite muy wànnent xobu ngol la ñu si gën a gaaw lu mooy la Hymenia americana baxal ko di si sëlmu baax na si trop te bu tuuti limon pajal ko si ndox di ko sëlmoo day dindi wànnent cataracte le Cratava adansonii mooy xurel lu si am solo la wala rand soo amee xobu xurel bi baax na soo amee xobu rand bi mooy le Bohemia rufescens lu baax la aussi nga itam soxla ba mu fees nga baxal ko di ko suuroo ba pare nga segg ko di ko sëlmoo si kàttanu yàlla baax na si cataracte glaucome nag moom liy wàcce tension bi d'abord mooy di jël lu am vitamine C persil bi baax na persil kaani xeeñ bi baax na limon baax na orange baax na pamplemousse baax na mangue baax na fraise baax na goyave baax na yooyu boo ko day jël di jël laaj di jël poivron daf lay dimbali même poobar aussi baax na si wàccee tension boobu soo amee tóotóoru nebedaay nag boo xam ko si ndox tuuti rek dafa weex di ko tuufoo daf lay dimbali wàccee tension oculaire boobu day leeral bët bi en même temps aussi ñu si question yi ni ñu indi tey
waaw question yi nit ñi indi tey bu njëkk bi kii daal nee na meret luy wàccee meret la bëgg boo amee doom daal der joojuy génn boo bëggee mu gaaw a set si ku jigéen kii moom lay laaj li si gën a gaaw nag mooy ngi gis xàncu ngi gis baxal ko bàyyi ba mu dugg nga toog si dafay génne lépp waaw loolu si gaaw a gaaw la mooy ngi gis ñaareelu tegtal bi kii ne daal moom daal awraam moo tuuti waaw moo tuuti moom daal looloo ko jaaxal waaw nga muñ rek te jàpp si yàlla muñ te jàpp si yàlla xam ne awra moom du tuut waaw li am solo daal bu jugee na def mën a def liggéeyam mais tuutaay moom du dara waaw li am solo mooy bu jugee mën a taxaw waaw li bon daal mooy laccax-laccax yi ñu leen tàggu fii leen jox rendez-vous seen émission yi gërëm jërëjëf